bi ci des mooy sa diggante ak Serigne Babacar Abdoul Aziz dafa mel ne am ngeen alaaka nag te loolu mu ngi jaaree ci Asfiya. waaw kay moom tamit sama waajur la sama baay la sëñ Babacar Abdoul Aziz ñaanal ko yàlla yàlla guddal fanam te may ko wér moom tamit Asfiya moo tax man leen lay bi may ñëw Asfiya yi su ma nekkoon benn mujj na maa nekk téeméer ndax Asfiya yi moo tax mu xam ma ndax moom ci boppam moo ma wax ni ma du ma xëy benn bis te seetaanuma la te su ma lay seetaan day ànd ak ma di la ñaanal yàlla pour yàlla sàmm la daane ma bul tiit dara moom ci boppam moo ni ma attaques yi dina jóge fu nekk waaye bul tiit dara ku nekk dina la woo tamit télévision yu bari dinañ la woo mais bul jóge Asfiya yi lu mën a xew ak loo mën a dund na nga toog Asfiya yi ndax Asfiya yi mooy sa alal ma ñaanal ko yàlla sama baay boobule jour bi njëkk a gisante biñ ñee ko njaga saa mbëgg ni dafa ni bërët tii sama ñaari loxo ba ña fa nekkoon dañu mujj tiit papa Abdou doomam nee na ma sama papa ni mu la def nii jafe na ma gis mu def ko nit comme fonkul doo ko def du ñëpp la koy defanteel yëkkati ay teraanga jox ma loolu weeru koor la woon mu yëkkati teraanga yu bare bari jox ma ñetti saako ceeb wax nga ma ko par téléphone ñu mu la defalee nga wax ma wallaahi ñetti saako ceeb la ma jox ak tàndarma ju baree bari suukar su bari boo xam bi ma ñëwee fii dama ko séddalewaat naa ko bi ma ñëwee kër Ndiaye loo séddalewaat naa ko ñu bari lekk nañ ci macha allahu taala kon kooku awma fayam te su ma amee loolu ci moom grâce à Asfiya yi moo tax ma ne kon Asfiya yi aw ma seen fay macha allahu taala